alaykoum ma ngi leen nuyu man la Moustapha Kane président mouvement parcelle assainie en marche ma ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal bu baax leen dalal jàmm waaw lii am muy coronavirus bi di njaqare boo xam ne jaaxal na àdduna te ñu am ko fii ci Sénégal ñu daal di jóg ne nañ ci bay ñun suñu waar ñu xool ne suñu dëkk muy parcelle assainie dafa am ay daara yoo xam ne ay moomin ñoo ci nekk ak ñoo xam ne seen wajur sori nañ leen te sëriñu daara yi ñu gis ne néew nañ ci doole ñu ne nañ dem jàppale leen te yàlla tax biñ ko defee nag vraiment amoon nañ ci yéene amoon nañ ci xel mi mais bañ demee ba ci ñoom ci lañ gën a xam ne lii njariñ lu mag mu ngi ci te soxla woon nañ ko mu nekk alhamdulillah ñu def ko nag en tant que parcellois ñu def ko en tant que ku dëkk ci dëkk bi bokk ci li nga xam ne moo war a defar dëkk bi tey jii nii lii xew ñu mën cee bay suñu waar loolu tax ñu choisir daara yi ndaxte ñoom bu ñu amul lu ñu mën a raxasoo dem ci wàllu set gi mën naa sooxee ci seen wér-gu-yaram te bu ñu bàyyee ba mbir mi law mën naa dellu si waat ci ñun ñii kon donc fagaru gi dañu war a fexe ñëpp am possibilité mën a jël mesures yi respecté ko loolu tax ñu choisir daara yi. Waaw ñooñu ñu ngi leen di masawu coono d' abord ci mbiru coronavirus bi nga xam ni coono la sonal na ñëpp ko yëkkandoo sikkim moo lakkandoo. Ñooñu ñu ngi leen di masawu coono ngeen xamal ni tamit dañoo am rôle buñ ci war a joué muy rôle relais wu état bi ak relais wu message bi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñooy cour docteur moom lañ ñu digal ñoom dañu war a nekk ay relais ba pare nekk tamit ndimbal ci population yi nga xam ne ñoom ñooy seen premier interlocuteur kon donc ñoom dañuy jouer rôle bu essentiel bu am solo. Ñu leen di wax daal yàlla na leen yàlla yokk may xolu muñ yàlla na leen yàlla mokk may bokk boole may aussi xalaat ndaxte ku jaaxle ci ñoom ngay ñëw waaye ñoom it li nga xam ne nguur gi moom la santaane ñoom ñoo ko war a bokk ci li koy tasaare à part rajo yeeg télévision yi ba pare sàmmonte ko bi ñoom dañu nekk ay relais wu administration territoriale nekk relais wu municipalité bi nekk relais wu état kon seen responsabilité dafa rëy ci gox bi ñoom ak OCB yëpp ñoom ñoo war a jàpp ci sensibilisation bi ñoom aussi ñu jël mesures yi ñu commencé ci ñoom loolu moo war a nekk seen taxawaay ak lépp loo xam ne mooy taxawu askan wi aussi ci wàllu ndimbal ñu fexe ñi nga xam ne dañ koo yittewoo te yeeyoo ko ñu fexe ñu organiser ndimbal jagleel ko ñooñu ba pare tamit nit ñi tamit jël seen matuwaay pour mën a respecté mesures yi nga xam ne moom lañ jël waa police pourquoi pas parce que ñoom bu weesoo ñi nga xam ne ñooy corps médical bi ak ministre de la santé ak le président de la république ak tout l' état police taxawaayam dafa rafet te taxawaayam dafa war a dafa am solo ci mbir mi te ñoom bu ñu mabbee ñun suñu sécurité yàqu suñu santé yàqu te ñoom fi mu toll nii dañoo nekk ci combat ñoom ak docteur yi parce que ñoom ñoo chargé wu faire respecter li nga xam ne les restrictions yi nga xam ne moom lañ jox askan wi police moo ko war a kii te ay nit dañ fay ñëw pour yeneen service donc ñoom seen bopp dañu war a nekk en sécurité am matériel adéquat am aussi outil adéquat pour mën a faire face mais aussi nit ña fay ñëw pour faj seen soxla bu police sooxee rek lu bari day sooxee ñoom ak docteur yi kon moo tax fi mu toll nii dañuy ñaan sénégalais yi muy man muy sama njaboot muy njabootu ku nekk nañu yombalal kër docteur yi seen liggéey mooy luñ koy yombalalee mooy ñu respecté consigne de sécurité yi ñu leen jox ñu daal di respecté li nga xam ne moom lañ leen sant daal di koy taxawee buñ la nee toogal sa kër ñu toog suñu kër bu ñu nee dañ war a fomp buntu yi ñu fomp bu loqué buntu yi di raxasu bu ñu dugg suñu kër bu ñuy génn na nekk loo xam ne lu essentiel la lu mënta ñàkk farata moo tax ñuy génn ndaxte kilifa ñu ne la toogal wala njaboot ñu ne la toogal neexul waaye période bi moo ko laaj ñaanaluñ ko kenn waaye toog 15 jours sa kër moo gën toog 15 jours hôpital te mën na koo ëpp
kon mbir mi buñ ko comprendre nonu rek dina yomb té dañ ci gëreum suñu ay kilifa muy suñu kilifa diiné ku ci melni khalife général des mourid mom telna dégg ku ci melni khalife général des tidiane telna dégg ku ci melni yenen keuru diiné tamit ñom tel nañu dégg té li diiné yépp mom lañu laaj ku melni église bi tamit tel nañu dégg kon diiné ci bopam mo ñëk recommandé li dañuy ñaan nit ñi ñu déglu état bi limu wax déglu ministre de la santé limu wax déglu docteur yi liñu wax déglu aussi instruction yi ñu les forces de défense et de sécurité jox ñu dal di koy def waye tamit bëggon na aussi lancer un appel à la solidarité mu commencer ci suñu kër yi commencer ci suñu koñ yi commencer ko aussi au niveau local moy ni ñi nga xamné ñu upp katan ñeneen ñi ci walu kom nañu dimbali sen voisin immédiat yi ndax ñu mëna respecter les mesures yi nga xamné moy waral nit ñi am mëna am luñu suturlo ba mëna tok sen kër yi ñi nga xamné tamit moy état aussi ñu koy ñaan mu jël ay mesures d'accompagnement ñu fexé mettre à disposition ay produits denrées de première nécessité wañi ko wala ñu dindi wañi taxe bi buñu défé lolu ba paré nak mettre ko à disposition mu disponible ñaan nit ñi dañuy approvisionner wu dal di dem tok ñi nga xamné ñoo dëkk ak nit ñi di ay dëkkando tananté nañu ñi tané nañu dimbali ñi ñu tané lolu dal yakarna né buñu ko défé nit ku nek buñ la joxé mesure di nga mëna tok waye ko xamné sa dépense dang ko don lijeenti buñ la dimbalé day gëna yomb ndax nga mëna gaawa dégg téréwul nak même bo amul da nga wara dégg jël sa téléphone woté ñaan lijeenti nimbal amna ño xamné nak mënu ño ñaan ñoñu nak ño jaral ño tax ñu war leena mëna dimbali parce que amna gor yo xamné mënu ño ñaan dañ doon xey suba génné dem rayanté jiko koku nak bu mélé nonu kenn duko teunk ñaar yoon nit benn yoon dañ ko ko mëna teunk mu teunku ci loolu ndax té nit boko bu situation bi joté ni ñu ngi dañuy ñaan ñun état bi na comprendre nit ñi tamit nañu comprendre état bi na am lu mu def dekkando yi tamit nañu am lu ñu def ngir mëna dimbali suñu mbokk yi ñu dekkal ndax té situation bi bo bayé sa dekkando yi amul lu mu dundé su génné yit musiba bu mënti am yow it do ci mucc kon situation bi ni yar la laaj ci ñun ndimbal la laaj ci état bi mais aussi ndimbal la laaj entre ñun population entre dekkando nañu dimbalante té yalla tax pour mëna régler problème bi ni am fim toll ni comme yaakar nañ ni amna lo xamne buguñ sax ñu yegg fa yalla nañ trouver solution bala ñu yegg fofu waye fim toll ni yaakar na ni ndimbal ci walu lu nit lek dina don lo xamne lu nit ñi di soxla te ñu nit ñu koy wajal bu fekkentene situation bi amna nu mu deme lu ñu mën ci ndimbal pour nit ñi am lu ñu lek dinañ ci tek suñu tank tubay ñu xamé dinañ leen ko wax di li ñu yalla may dara ñomit ñu japp ci pour que nit ñi am lo xamné nañ ko mëna suturlo mais ñan nañ yalla nak bala ñu yegg fofu fi ak suba ñu né Sénégal lañu maîtriser cas bi bi le cas planétaire bi mondial Sénégal lañ ko maîtriser ba nit ñi seen xel dal ñi liggéey delu seen place liggéeyu kay ñi jaay delu seen place jaayu kay suñu docteur yi nga xamné gatcha ngalama ñu mëna dem teud noppalu am nañu mérité nañ noppalu yalla na nek ñuy noppalo seen sago yalla nañ yalla may sago ñun ñep ñu noppalo ci suñu sago ñu ñaan rek yalla na jamm delu ci yalla na wër delu ci ñu ngi remercier wa passer la scène en marche yep di remercier ñi japp ci action yi ñu mené ndax té ñun mënon nañ am initiative bi ñom ñu bañ ko approuver ñom ñu bañ ko def mais kenn ku ci nek da nga jël sa doolé nga def ko ci ñi jël sen temps jël def ko mise en œuvre bi surtout la jeunesse et les femmes de parcelle assignée en marche sen taxaway rafetna yeen ñi nga xamné yeen ñu accompagner ci côté couverture médiatique bi ak tamit to faire la promotion des bonnes œuvres ñu leen ci sante di leen gërëm wa RTV bu baax sen taxaway rafetlu nañ ko bu baaxa baax sama mot de la fin muy wote rek ci le sens de la responsabilité de la mesure et puis aussi nous conscients ci cas bi
xamni li lu am la lu wër la xamni aussi état bi mu ci bay waram xamni aussi tamit population bi soxla nañu nimbal bo xamé dafa wara juggé ci état way tamit dafa juggé wara juggé ci ñun population ak population nañu dimbalante té yalla tax mais aussi soxla na aussi prise de conscience et nangu aussi ni mbir mi lu am la té ñun population bi vraiment nañu respecter li ñu digël ndax mu doon jamm joju delu ci ñun té aussi ñu ngi saluer le sursaut patriotique ak le sursaut humanitaire bi nga xamné ak élan de solidarité bi nga xamné moy dégagé wu ñu ngi koy sante bu ñu ngi koy saluer bu baax té mu ngi montrer que ni le Sénégal le jeune sénégalais existe encore lolu ñu ngi ciy sante yalla bu baaxa baax di ñaan yalla indi safara mom mi borom safara.